mais bu see. mais nag ma ñaxtu. waaw ma ñaxtu wala ma ñuxtu. non ñaxtu la. mais tey duñ ñaxtu. looy def tey. te dañoo bëgg. waaw macha allah. waaw ndax lii dafa rëy. mais bi ban télé la. bi DSTV. waaw. DSTV fan lañ dawee Paris fii. mi ngi fii ci Havre ak lépp Normandie bi yëpp moom la ñu suivre maanaam sénégalais yëpp instant bii nii ñu ngi bëggee di xaar Pape nekk diaspora bi di xaar Pape ndax li mu def dafa rëy. dëgg la. benn artiste mosut a tëgg la Havre. Moustam c'est la première fois artiste tëgg la Havre. public Havre duñ génn. waaw Pape la ñuy génn. Pape Diouf la mën a génn. tey c'est la première fois le Havre am artiste. tey la ñuy génn. l'histoire retiendra. mais Pape. na ci loo ne. gis nga lépp jàmm ça va bien da ngay demoon bi ñëpp ak jàmm alhamdulilah jaajëf waay sant bu baax. aca da ngeen am li ngeen soxla si moom. waaw moom laa bëgg du ndaw waaw. arga. aca. c'est bon. salaamaaleykum. gars yi maa ngi ziar waay. Aliou Pape. Ngaska l'international. sama gars yi maa ngi ziar président ça va vous allez bien. mon frère. maa ngi ziar waay. ça va na ngeen def. alors Pape. Ngaska ça va. Aliou alors. sant. Habib. ça va. bonjour ça va bien. vous allez bien. waaw Pape ñu ngi en direct ci DSTV. ok télé bi nga xam ne moom mooy daw ci Normandie bi. jërëjëf. Abba Chérif moo ko yor. macha allah. gars yi nag dañuy teeru Pape. dëgg la. di wax waa Havre. Pape ñu. jaajëf. ñu ne ko doon xaar. Pape Pire. DSTV ñi leen di ñi koy xool partout dans événement la. merci yàgg naa koo wax. ñun ay doomi Sénégal lañu. Pape suñu mag la. suñu tonton la. kon dinañ def lu ñu war. gis ngeen événement bi ñii dañoo amoon ñëpp amoon nañ cours. mais dañoo bu ñu wàccee rek ñu daw si ñëw taxaw fii ni ñu teeru ko. fas yéene en tout cas rentre événement bi mu doon événement bu mag a mag a mag en tout cas mu magnifique. Sénégal yëpp xam ni kat doomi Sénégal yi nekk Havre. teeru nañu seen mag teeru nañu seen nijaay. statistiquement même boo nekkul sénégalais da nga koy dégglu wax ma la nga nekk sénégalais di remercier aussi Ngaska mi nga xamante ne mu ngi taxaw si loolu bu yàgg di ñuy jàppale aussi si organisation bi ñun tamit ñoo ngi def lu ñu mën incha allah suba bu kenn raté na ñëpp pardon Herias bon yayes ah joni sego jomi totuma sego ha joni Pape nana wadde promener avec les étudiants commencé ko ha joni Pape nana wadde promener avec les étudiants en gandi Pape hande en mbawi wiide Pape woni hande ko ambassadeur so tawi Pape ari ɗo hande yiide étudiant ji ene fof en gandi étudiant ji no mbayi o ari ɗo wadde accueillir les étudiants ɗum noon ko hunde welde bandiraɓe fof gari pour yidde yewtude e maɓɓe pour yidde yettade pour étudiant ji ɗi darnude haqqillaji maɓɓe étudiant ji ɗi ne kadi o nodda ɗumen pour mbawa ñalawma o mbawa arde yettude wondude e Pape ɗum tan wonno hande ha joni koye couloir université o Havre hande ko le 18 octobre 2024 eɗen gandi janggo woni le 19 woni concert so tawi Pape ari ko hanki premier wadde recevoir hakkude makko étudiant ji sukaɓe men Sénégal jogaɓe yakare étudiant ji ɗi kañumen joga yakare janggo so tawi hande Bassirou Diomaye Faye Allah andi wonɓe ɗo ɓe hol janggo hol gonowo hen ɗo Bassirou woni ɗo pourquoi pas ma wol heddiɓe ma wol hoɗɓe hande kamɓe jogueɗen yakare mais min étudiant ɗi mboɗo yiilo taw kaalo haalo pulaar ɓe mata ngalaɓe comme étudiant ji he ana an gaare holno jiruɗa garal Pape Diouf emin belti hen emin belti hen machallah
kadi minen étudiant ji min dañi fartangue gandanɗa hoorema wona étudiant foof kadi woodi ko jogui ko gandanɗa hoorema wiide par exemple ya sod billet walla wiya min de kam mbaɗa yiiɗi Pape Diouf ni mbaɗa yiɗi arode concert mais 45 € kam so Allah mi wawa peut être mi ala ɗum walla ene tedde yam walla sam yaltini ɗum peut être ma woro ko haaɗi kam donc mi jooɗo galle amen tan mi wasa yaade Allah walli noon fedde nde ɗo nanɗo en association joni ene mbawi wallude comme exemple mo dokkumi ɗo hen o tan ɓe mbawa yaade jaaha natoya concert o ko kalɗa mumen jaaha kadi kaltana kadi heddiɓe kadi kañumen ne daña oɗon plaisir kadi weeɓani wona ñin fof kadi min jahara surtout foof événement ji ne mbaɗe ɗo organisé wallay ko kalɗa ko noon foti wade onon étudiant ji sinno ko sago amen minen wuuro ngo association ji wonɓe ɗo ɓe même kala samedi walla dimanche woda ɗoɓe ndendi woda koɓe mbaɗi geste fade association omin gandi c'est trop dur janggude ɗo ya wi aɗa jangga ya wi aɗa jangga aɗa liggo hen yo aɗa doga oɗon ya artu ndefa ene gandi caɗele ɗe ne keewi kono noon ko muñal tan e ɗum ɗo noon nana hen ha joni en tawi ɗo fulɓe holno arga étudiant oɗo haal hen ma wot bande yimɓe mo belto hande ko enen jeeyi ñalawma wona Pape Dié ko enen jeeyi ñalawma holno jiruɗa annene garal ɗo Pape so wona weltare ɗum ɗo ko wonde yimɓe jinno jiɗo ɓooyi wonno bo chaque fois yiide banden sa woni ɗo enam ligguey galle moon sahani foti jaa kono ma en ko tawi yimɓe leydi maɗo woni haalpulaar en joni fof ɓe foof ndenda ene fof ndenden goyen neɗɗo goto en fait ɗum kadi aussi ma haqqillaji ma joom haqqille mum artu ɗo gonɗen France bon aɗa jooɗo ɗo ko juuti tawa ala ɗo famille aɗa ɗo hay goto donc ene walla sahaji jeeya kono ma en machallah ha joni Pape jooɗima ɗo jodde e mabɓe koken micro ma ñakto kanko jonkitta programme o Abdouli to Abdouli heedi ane ma ñakto 6 heures du matin sohlama caabi sall jàng dafa metti carrière jàng dafa metti ba pare booy démarrer booy door sa jeunesse da ngay nekk ci benn stress boo xamante ni c'est incroyable rawatina boo soree say waajur génn sa réew dem réewu jàmbur di jàng te li ngay jàng aussi pour après li ñuy wax retour au bercail la pour vraiment jariñaat sa réew donc ñun aussi en tant que leader d'opinion en tant que des artistes suñu wareef mooy heure bu nu amee occasion ñëw seet si leen nemmeeku si leen xool ci yenn condition ngeen nekkee ñu saafonte ak yéen waxtaan ak yéen loolu dina am lu mu def ci yéen mais ñun aussi dina am lu mu def si ñun parce que li muy def si ñun mooy ñun kat ñëw nañu fekk si suñuy doomu réew fekk si nañu suñuy rakk suñuy doom suñuy jarbaat mais gis na ni que ñu ngi ci condition yu bien donc loolu moo waral ñu ne nañ déplacé wu ñëw seet si leen concert yu demi bi aussi ñu invité leen ngeen ñëw ci concert bi xam nga peut-être une première lay doon dans l'année wala 2 fois dans l'année donc occasion la ngeen ñëw wàcce stress bi xam nga waaw xam nga rencontre mu nekk rencontre de mix boo xam ne entre les Sénégalais xam nga mu nekk des souvenirs yi nga xam ne bu ëllëgee bu fi président de la République génnee wala keneen ak keneen ay professeurs de haut niveau da ngeen ne ñun kat suñu jeunesse biñ ci tolloo Pape Diouf wala beneen artiste bi mu ñëwee fii si dëkk bi gisante woon nañu ak moom donc ñu leen di ñaanal aussi quoi di leen encourager di leen conseiller ngeen gën a góorgóorlu seen njàng parce que yéen vous êtes l'avenir de demain réew pour mu dox il faut ñu am ay borom xam-xam ci xam-xam nag buñ nee xam-xam pàcc bu nekk la waaw man mii loolu laay wax tout le temps mën naa ne tey sama àdduna sama carrière yàlla moo dogal ma nekk musicien mais àdduna y a pas de son métier nit boo bëggee teraanga il faut nga xoslu man mën naa ne bi may door jaay naa sax omo man jaay naa omo man Pape Diouf te li ko waral mooy am culture liggéey bëgg a avancer bëgg a
jariñ sama askan bëgg a jariñ sama réew kon yéen aussi li ngeen di def mérite la donc occasion la góorgóorlu leen yàlla na leen yàlla sàmm suba nag na ngeen teel a ñëw concert bi 19h lay démarrer xam nga artistes invités yi ñëw nañu ñoom Sidi Diop ñëw nañu xam nga Amadeus ñëw na ñoom El Hadj Keita donc y aura d'autres artistes invités surprise yoo xam ne dinañ nekk fii mu nekk fête boo xam ne yéen a ko moom ñun moomuñu ko yéen a ko moom ñu tojal leen fi après nag xam nga ngeen bëgg ko dégg nga mais mag ji voilà mais mag ji lan moo tax dëkk bu ñu dem ànd nañ Lorraine ànd nañ Canada ànd nañ Amérique ànd nañ Espagne lan moo tax dëkk bu ñu dem balaa ngaa noppalu foog nga seeti étudiants yi fa nekk waaw parce que xam nga Ketchup réew moom amul secret réew moo gis ci àdduna pour mu dox il faut ay ndaw waajal seen bopp dem uti xam-xam ndax gis nga xam-xam boo ko amul mënoo tabax réew faw nga am xam-xam te xam-xam boobu jógewul lu dul ci étudiants yi man loolu laa yàgg a gëm les étudiants sont l'avenir de demain kon man étudiant su ma ko gisee dama koy jox cër gis nga étudiant force de défense et de sécurité duma leen kafe dama leen fonk dama leen naw ndax li ko waral mooy ñooñu bu ñu nelawee ba yandoor ñoom la étudiants yi nag ci la médecin di génne ci la technocrate yi di génne ci la président de la république di génne ci la professeur yi di génne ci fànn bu ne kon tey su ma ñëwee déplacé wu ñëw seet si leen plaisir la ci man boo xam ne man plaisir bu ma amal sama bopp la rawatina nag mooy dama leen di ñeewantal parce que ku ne xam na ne étudiant buy door di jàng war a réussir ëllëg nga bàyyi sa yaay bàyyi sa papa bàyyi maanaam confort bu neex bi la say waajur teewee nga dem réew ak réew fekkoo fa yaay fekkoo fa papa xamoo yan condition ngay nekkee di jàng durant toute l'année mais ñaata at nga war a def pour am say diplôme war a génn am liggéey donc loolu c'est quelque chose de trop sacré kon loolu man su ma leen gisee dama leen di ñeewantal donc yàlla na leen yàlla sàmm ko ah jaa ngeen jëf waay c'est bon. Nana